buntu bu bes da ubbi le ubbi wat na ko abonné len wa mam jay sa boy partage len ko ngén abonné sonu na tej nañ sama compte. Sa yuñ ma joxé keuyit ma yonné len ñu tamponé ko fay ko ci saasi ñu né temps de ordonnance ñu né len maire bi né len parce que man xamna né sax ordonnance cher na mais IPM am couvrir ko ben ma pousse né ko kon salaire djibi xana duggul mu né ma salaire bi yalla tax may wax musul tardé mané ko dama dégg ñu né Youssou Ndour ñewul sersi ko mu né ma Youssou Ndour yalla ma gënal taw bu metti la fa ñew sersi Jibril goudi duma lem lim nak TFM ñuko séti ñam ndax TFM kuy kilifa dem nga séti Jibril ma tek lolu ben benen bi moy Youssou Ndour goudi la séti Jibril Youssou Ndour yeen tax ngeen wayatul kenn ci adina tay bu wayon nit légui rek koku dé ñu né moko way wa Youssou Ndour bu yëkëti won 2000 goudi gogu jox ko Jibril ci goudi gi Jibril sukura ñu né Youssou Ndour dé séti nako dem may nako 2000 déna nit ki day dawal bopam nit ki day dawal bopam Sénégal kenn ñëmétul kenn Youssou Ndour du jël xaliss liquide diko jox malade goudi duko def Youssou Ndour febar na mu setsima est ce que dafa yëkëti deureum joxuma ko joxuma ñaat deureum sama social lay fajo ak buma soxla dewuma internet wotewuma ket damay wax ak ñima wara waxal ne len tonu Youssou hôpital bi fi la tollu sama IPM mënu ko couvrir ci ak teggin en tant que employé mune ay rakam jël len ko en charge dagal ko bi évacuer ko mais Jibril est ce que lolu pa yoyu def nako defuko defuko ba tay wotewul ed wotewul ne ne len Youssou Ndour dama bëgg ne len biraat Jibril ben yoon yaayam neena ben yoon la mësa wote TFM ne len Jibril de kenezi bi muy def dafa xawa cher buma sañon ngeen dimbali ma ci ndax chaque jour 10000 la biraat Ndour ne ko IPM duko couvrir mais jëlal 150000 nga commencé ci bu jexé nga wax ñu maire bi ne waaw joxon na ma 100000 pour lolu an ne ko du 100000 de ma la ko yonne 150000 mu ne ko wax nga deug 150000 la té bobu la mu ne ko bobu nga ñu gëjëlat mu ne ko tata mag yow dañuy wax every time soxlo bo mu mësa wax dama ci taxaw mais ñom xam nga lu ñuy doxé yoruñ sen poche tibuñ ci sen compte télévision bureau ay bureau lañu yor ressources jumel bu ci 5000 génné dañuy bind 5000 bu ci deureum génné dañuy bind deureum gis nga Sénégal rek mo am dama fébat diw fajuma yaay ji la jur sax amna fo xamné bu fa yeggé ak yow day def ta yalla tax ak akku njurel yeen Youssou Ndour est ce que amna lum lek sak mo fi nek Youssou Ndour bor bu am Sénégal ñu tuddu ko ci impo ñu ko ci tuddu leneen ak leneen multimilliardaire bobu ngeen di wax bu ko mënon day tuddu ci comptam dem def ko waxuma mën na waxuma mënul mais xam nga lan mo ñaaw ci adina lan mo tax Youssou Ndour mayul Jibril mu faju man lolu sama yon nek ci mo Youssou Ndour la man xam kañ na doon mer rox ñu ne li tax Jibril febar ñu dag salaiream li du yeful nit lan mo tax Jibril febar UPM bi jëluko té mu fa daan liggé daan servir télé bi Jibril ba muy servir télé bi contrat la ko doon servir UPM la fa am ak salaire li ci dess Youssou Ndour lay neex mu may ko né mais né deug la nit da nga wara am yermande ci dit mais Youssou Ndour lay neex mu né ah man kat xaarama may ko mais nit ki mënoko may taxamo soxla Youssou Ndour xamul soxla Jibril dem na sétiko bam démé sétiko gis ko ak état de santé ñu transféré ko ci biir hôpital Fane ci clinique yu mag yi ci biir hôpital Fane jël ko en charge UPM diko fay maire bi néna sa yu clinique bi bindé kayit né ko dañ wara fay bu ko yonné TFM du fanan ci saasi dañ koy fay lu ñaaw am dimbali na ko nak lu ñaaw am ben jël ordonnance UPM jibi mënu ko jël UPM bi daf nan la hôpital bi ngay fajo bo rombé hôpital bobu dem benen clinique dañ nan la ya jël sa bop en charge yeen Youssou Ndour da ngeen xam ñaata malade la am da ngeen xam lim yeenu yeb employé yeen de yeen ngi dégg ñu nan fayul employé mi wax yi dafa bari fayul employé mi ngeen bëgg mu faj nit ku mënta fay ay employé noy fajé nit té mom mi ngi gor gorlu dé lim ñaka fay employé ñaka fay employé Jibril Ndoy Jibril mi ngi jot salaire am 7 mois wa Youssou Ndour da fay jëndal Jibril kër Jibril dégg na légui ngeen né da daan indi sponsor TFM ay marque auto yu mag 50-50 la mom moy outil sponsoram ñew jox talé bi walam jël walam wa ana ñom marque auto yoy mu doon liggéeyal buguma tuddu sen tour dafa wara attaquer ñooñu ban genre contrat la amon ak ñooñu lan motax ñu cibler ben nit singli ben nit mais nañ leen waxal ta deug yeen xam nga fi nekk ngeen taxaw lutax Youssou Ndour mayiko lutax Youssou Ndour mayiko waxu len lan motax Youssou Ndour dag salaiream waxu len lutax Youssou Ndour joxuko UPM Youssou joxe na UPM bi bam mat 100% daguñu ci dara mu joxe salaiream te dem bañ koy wax maire bi dako avouer ci kanamu califon
Le général de PFM. Nous avons 200 francs pour que choix Youssouf Dour. Nous avons vu que nous avons dit que nous avons dit que nit du top teranga du top nit gis nga febar day and ak ngor ak sutura adina nak ku dé marché ya taggé sa bop fi nit ñi ku ci nek yaangi am loy neub sa biir kër té tay bo kétone mu faju mais sa ngor ngay démé fi kèn contanul adina kèn contanul da ngeen xam lu Youssou Ndour di wayalé da ngeen xam ay njabotam lu ñuy wayalé Youssou Ndour pourtant yaay ma ngi teud ay at ak lénen dafa génn né état japp ci dafa génn né état dimbalima yen pour yen Youssou Ndour ben Bill Gates la mais du nonou il faut que ngeen xamne yen li ngeen di wax ni Youssou Ndour lutax mayiko mais yow rass soma ñaané soma bañé lo ci man suma xamone sa problème yow man luma ci man yen est ce que li ngeen di tek ñi est ce que xamne problème mu Jibril ak yeen waxu len ni salaire xam nga lu ñu waxone Youssou Ndour du nit ndax dafa dag salaire am bu boba sénégalais yu juk ne ko ki da la servir liguey nak du Youssou Ndour rek lañ servir nak yow rox fa ngay liguey ci hôpitalu Allemagne ya da nga def demande ba dag doga am kon buñ la jëlé da ngay fonku sa liguey lula fa fekk nga xamni ci li nit dafa am limite ci adina li du am ci Europe bi du am Amérique Sénégal rek lay am di forcer nit lo xamné bokul ci sa contrat wala yow yoon mayulako ñen li ngeen di forcer Youssou Ndour daf ko wara def en tant que nit pour yermande mais li du force mënu ci dem tribunal mënu ci dem police amina ben question la am ta yow wax nga ko ci bir wax gi kon ne nga ñoom jël nañ ko en charge fan fajuna en charge moy UPM gis nga Roxu amina ma ngi lay nuyu 2 secondes ma am luma leral amina ma ngi lay nuyu Roxu dama bëgg leral la lu ndaw amina wax na fi sank neena waaji mu ngi job salaiream c'est très normal et très forcé mu job salaiream parce que contrat la fa am te jekki wul ndaw dafa febar te nit boy liggéey ci ben bëreep nga jek febar te nga am fofu sa contrat lolou taxul ñu bañ la fay parce que febar mo meun lepp benen bi tamit ma ngi deg rox su ngane Youssou Ndour wala groupe Futur Media faj nako dam la bëgg yegal encore groupe Futur Media fajuko Youssou Ndour fajuko waji ci bopam mo faj bopam xam nga numu faje bopam parce que neena la bo ñëw ci benn bërebu liggéey kay difa liggéey nga am salaire ñu ne la 500 000 francs la sa salaire dañu lay ne la li IPM la moy chaque fin du mois sa 500 000 am nga ko de waye dina am 30 000 bo xamne do ko jot ci 500 000 day dem di teddi ji fele pour en cas accident xara tout rek ma yegal la rek pour en cas accident bu amé ma ngi ziaré waye man na sandi man ñaari cadeau wala mo ñewal après ma am luma leral parce que dafa bax ñu leral bu ngeen togué ni groupe Futur Media mo ko fay ma ngi len di nuyu parce que IPM am la IPM moy xalissam bi doon jëm ci mom lañu dag xam nga tay ji c'est pas forcé pour Youssou Ndour may ko fukki dërëm mais dañu né acte dafa bax ci doomu adama new di doole bi neena la buy setti ni malade day yëkëti 100,000 dirham bayyi fofu boy jaale ji da nga yëkëti 100 francs bayyi fofu un milliardaire comme Youssou Ndour mënu ñu tok fi naan amul xaaliss ak wala amul même bu dé Youssou Ndour amul ay papa jallo yi amnañu wa Futur Media ñu ngi dawal seen ay 8 ñoñu amnañu ñoñu buñu gor gor lu won waaji ay photom ak vidéo bu ñew ci réseaux sociaux ba nit ñi xamné yaaya mo koy sang ya waji du ñew ci réseaux sociaux ba ñu xamé ko wa waxal après ma ñew quoi parce que lima bëgg wax il faut sénégalais tamit comprendre téléphone wa kay wa ma ngi leen di nuyu rox ma ngi leen di nuyu di leen jaar di ñew ok ñaari cadeau yima ci sanni bari wul dama bëgg képp kuy sénégalais nga dégg luma bu baax Youssou Ndour Jibril ba mu fébaré mom mo ñëk bind post Facebook bu ngeen bëggee ma yónnee leen ko daane maa ngi sant waa groupe Futur Media bu baax ci sarsi yiñ ma jël maa ngi ak moom ci sarsi yiñ ma jël évacuer ma di leen sant di leen gërëm kon kooku taxawu nan ko beneen bi ci tegu mooy Jibril bu feebaree yàlla mooy jël feebar teg ko ci doomu aadama Youssou Ndour kilifa la Jibril dafay liggéeyee bul ne dafay liggéeyee pour intérêt Youssou Ndour day liggéey tamit buy intérêt ndax kuy liggéey bëgg nga di fayeeku ba muy liggéey weer wu dee day jot xaalisam bu fekkee yaa ngi jot sa xaalis nekk nit sa xaalis di nga ko teg à côté pour sa famille say njaboot
say besoin bop Youssou Ndour da am nday da am bay da am ay dom Youssou Ndour da am ñu muy fay per wer c'est pas forcé que ne Youssou Ndour dafa wara jël xalissam da ci fayal Jibril parce que dafa fièvre na don 100 000 milliardaires intéressé wul nit ñi xalissu Youssou Ndour da ko liggey ba muy nek xalé ba tay Jibril tamit nonu muy liggey nonu lay fayé ko pour mëna téral yaayam mëna téral papam c'est pas forcé ñu diko wax Youssou Ndour dem na séti nako def na ay moyens évacuer nañ ko li war yépp def nañ ko roxo xam nga lan moy problème bi dafa am ñuy liggéey TFM di jël xaliss ci bir TFM difa jariño di jog di attaquer TFM ak di saltel deru TFM ku nangul liggéey TFM wala arrangé wu la mais démissionnel mais bul yak deru TFM wala ngay wul no saltel TFM li moy dox bir TFM man mala koy wax yo gën nga Youssou Ndour du bayu Jibril du mamam du ndayam du bayam du fereram du cousinom dara emploi la rek Jibril Youssou Ndour nek patron pourquoi ngene Youssou Ndour sax même bu deful won geste yi ma wax ni dafa wara jog far force fajj ko da ko wara dimbali milliardaire la wurtu setan alors dafa liggey ay milliardaire milliardaire Youssou Ndour bamuy nek xale batay da ko liggey 7 a line 7 a line yalla dina ma may luma defé télé yépp té yalla may nako ko nek xalé liggéey ko nan waxata deug c'est pas forcé limu warona def yépp def nako sénégal ño fi nek di wax Youssou Ndour nangam Youssou Ndour nit gënuko ma répété ku gëna bax Youssou Ndour amul man dama ko xam vrai visage dund ak mom nek ak mom Youssou Ndour gën ci lu yalla bind kenn gënuko nak la la wax ku ne dafa soxor xamo Youssou Ndour ku ne ku bon la xamoko man may wax ak yeen wax len nak lu len neex wax lu len arrangé mais c'est pas forcé Adamo, li la amul jere ngeen def Adamo bo beugé décart deug amul ben sénégalais major mayma tout rek s'il vous plaît ma am luma léral dama bëgg léral tamit mayma s'il vous plaît dama ni amul ku ta live am né Youssou Ndour dafa soxor amul ku ta live am né Youssou Ndour du liggéey kat amul ku ta live am né Youssou Ndour dafa bon dañuy waxante mu lér dé pour sénégalais comprendre encore biñuy wax olof lañuy laq dañu né tay fi djibi egg waruñu ko won sétan ba mu ex fi parce que tay di yalla dimbali na Youssou Ndour c'est un milliardaire tay yalla nak dafa né lima lam jox mayuma lako dama lako lebal wala dama lako abal pour nga ci taxaw new di doley nak munul wessu ben nit buy liggéey ci yow dem ba nek ci jafé jafé tay ji ñuy dem bax tay sutram xawé ko nan la sutram xawé ko aduna bi yeb xamna ne waji febar na amul lu mu fay lu mu jëndé ordonnance lolu du won yoon tay ji dam la ni même budul Youssou Ndour tay ji ñi di liggéey groupe futur media bañ leen ne nañu tek ay 5000 francs lañu tek 5000 francs buñ leen ne won légui dañuy dem sorti Italie wala sorti Maroc di nga gis ku ci ne génné 500000 bakkan nak nek xotu gerté ku nek di génné 5000 francs lolu c'est peu solidarité amu fa no xara tout rek xara roxu dam lay dimbali rek dam lay non yow li nga yor yow dang koy lek yow yak sa njabot roxu da nga comprendre nit kuy liggé ak yow nek ci jafé jafé nek ci digënté dundu ak dé lepp lo amone sax pour jënd auto mais auto bi du priorité Rox neel auto bi ni priorité neel sama keur gi Adamo xaral tout ni xaral ñew rek may woon ñew Adamo bi ngay wax dañu nopi may ma tuddu ma taana mais xaral ma daana la li c'est important ben affaire daal di nopi may la non mais bi ngay wax may wax ben affaire may la waxal parce que dama bëggon daana ci c'est un problème la non parce que bo toggé fi nan Youssou Ndour dafa liggéey depuis temps boy soxorul ken waxuñu la Youssou Ndour dafa soxor Youssou Ndour il est le meilleur civil sénégal ci wéy musuma lek fukki dramam te xaaruma lek fukki dramam mais musiqueam ba tay su suba dama ko deglu nit la tamit ko xamne créer nay emploi kene du ko weddi mais dam la ne li am TFM ñu gis ko la lay wax ni waaw ku waxul deug wax lenen dam la ni waaw waaji di Jibril tay ay vidéo waruloon fuité néna la tay ji bu ñu taxawé no xaaral parce que légui da nga wax ci wax nga né Youssou Ndour évacuer nako Youssou Ndour taxawu nako mané la taxawu ko IPM moko taxawu IPM mam waji ci bopam moko fayal bopam waxuñu la force la déggol la xana déggo olof mais acte bi mo wara rafet mais alalu jambour do ci force dara mais bu le yalla maye da nga wara dimbali new di jole waaw sa way ni may téléphone motax xamone ni may waxe yow ni wey ma may ba ma ñew rek may ba ma ñew rek ma lay déglu téléphone ya amay dégg bu baax
Kali. Kali, est-ce que yang may deg? Mung lay deg. OK, dama ne la man ay preuve lay waxe. Ay preuve lay waxe ba pare Rox, na la wax l'homme importance, noté len ko. Te de ngeen na Adama waxon na la ko. Ni may wax ak yow ni, ben collègue am TFM mokoy topoto, ma nga fa ni ni, diko topoto, diko jox lek ak nak, waxal ben. Xana tay suba la fa dem. Yayam mu ngi wax moy yayam ci bopam lima len wax ba japp ko moy mom moy profito ci maladie bi nga xamne mom moy jibril pour intéresse xaliss suma wax dafa ko tek bu lolu adam du lolu benen bi ci way may ma ñew sa way may ma bama daniel du lolu may ma bama daniel ngeen jël man lima wax dama ko xam yaayu jibril moy profito ci febru jibril bi pour intéresse xaliss ben ñaar wax len ma ban febar le jibril am ni ni ah Non, dang may may ma ñew dama ne wax leen ma mer bu dakk mer non dina dina nango dakk mer wax wax may ma ñew dak baye wax dina nango dakk mer may ma ñew non non dina nango dakk mer may ma ñew non dina nango wax may ma ñew dama ne la wax leen ma ban febar la jibril am bo xamanteni munuñu ko fac senegal dañ fay def may ma la munu nga la dañ wax ko di def dañ wax ma la non ba la ngeen di may ko ko bu ngeen ma may man ni may wax dama jey may pro Non, fever bo xamne kenn mënu ko fa Sénégal dañ ko wara évacuer benn bi ci tégu moy gis nga bu ñu waxé ñu ko may ma ma ñaw sax mënu la way ma may leen ma ñaw fa may ma rek ma ko daane leen ngeen tontu ko ñu wara Adamo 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 kenn neewul kenn mané Adamo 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 suma daane leen non bu lo fi daane parce que bo waxé na ban fever la mënul fa Sénégal wa kali ko lo suma daane leen ko la do médical bu ko dama né fa ñu ko ba Soxlu wuñu fa ba bu ko
Bis bu secret médical gené ngén baye aduna secret médical bu gené ngén baye aduna Je suis d'accord avec toi.